bokk na ci it yonent bi jàngale woon ci guddi gu ne mooy suratul waqi'a nee na moom ku ko saxal guddi gu ne ak ñàkk du ko dal mukk. bokk na ci yi gis ci téere sëriñ bi lu mel ne Masaalikul Jinaan booy tëdd nga def bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn loolu it njariñ la waxoon nañ ko. bokk na ci yi ñuy gis ci téere sëriñ bi it mooy loolu it waxoon nañ ko ba mu jàlloon mooy bi tàmbalee Fatiha ñeenti yoon nga teg ci Ixlaas yetti yoon baaqiyaatu saalihaat ak istighfar boobu allahumma salli ala ak julli ci yonante bi te mooy julli gi mooy allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuuri dalam allahumma salli ala miftaahi daari salaam allahumma salli ala safi fi jami anam bu dee istighfar bi nag astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum lay doon moom fukki yoon nga koy def. salaat gi ñu wax léegi fukki yoon lay doon. yooyu njariñam yu bari waxoon nañ ko. li sakanaati la fiha wal harakat huda bil ghazi min